sëriñ Sàmbay kaana mujaddidan minal mujaddidin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon inna allaha taala yabasu li hazihi l umma ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha. suñ borom génération bu nekk téeméeri at yu nekk suñ borom dana yebal beesal kat bu beesal si déggu nit ñi ci diina ji. vérifier dunduk sëriñ Sàmbay li mu wax ak li mu jëf. seetal mboolem àndaare l'islam seetal ba xam da nga am benn balance boo ko mën a taaj lu ci balance mu jaddi doon foo ko teg da nga gis ne ëpp na ko. di wax ak ahlu jildatihi làmmiñ wi ñu nàmp. booy wër nit ku muus dëgg-dëgg boo jégee sëriñ Sàmbay xamoo ko yeewu ku yeewu dëgg-dëgg ngi noonu. xam nga ku yeewu nu muy def fexe ba jëriñ waa réewam xam fi mbir mi yoon mi gën a gàtte. sëñ bi fukki at yi ñu passé ñaata mboromi diplôme ay doctorat ay magistère ñaata ci ay ponkali borom xam-xam ñoo taalif ay téere ma nga ñu sànni ci kàggu ya nit ñi ñoo amatul jàng ay téere yu rëy. xam nga nu mu def dem toll ni mboolem niw li ci téere ba mu nekk ci dëndam bi muy toog ci kanamu olof yi nangam lu muy tekki mu ne nangam ak nangam nangam mu ne la nangam ak nangam. ñaata junniy doomu aadama la jëriñ ci lislaam bu fekkoon ne ñooñu kenn ku ne li nga xam ci diine bala nga koy xam da ngay gàddu ci téere ba rawatina téere buñ dul maas jàngi naxwu jàngi ulumul balaaxa yi yëpp soog cee mën a jëriñu. mu xam ne kon taalif téere yu bari di inventé téere yu bari ci jamono ji tardel sa bopp la. mu jaar fi gën a gàtt ñu laxas ko ci kaset nit ñaa ngi jëriñu ci yàlla te mënuñoo liir. xam sa jamono nag jamono ji nga taseel nga xam fooy jaar ba jëriñ sa waa jamono sa mission jàll lu ama am solo la. bu taalifoon téere yu dul jeexit lu muy jëriñ. deuxièmement mu xool jëmm ji yéem waa àdduna ak waa àllaaxira ñu njëkk ak ñu mujj mu gis ne moom it dafa ngaccoon dajale niwub waxi borom xam-xam yi def ko ay taalif yu gàtt ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu lëkkale ko xalifaam bu tedd boobu ñu toxal ko ci làmmiñu arab boobu yi mu yóbbu ko ci làmmiñu tubaab bi nga xam ne ñaata junniy élève ñoo jëriñu ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba bu doon arab képp la doon cee jëriñu. ñaata junniy élève ñoom la Masaalikul Jinaan delloo ci yàlla te traduction français bi moo leen delloo ci yàlla. Mawaahibul Xuddoos bi ni ko noonu Jawharu Nafis bi ni ko noonu diwaanu xasaayid yi mu dajale fee nag nga xam ne yooyu rek ay am daax la ak ci wax ci melokaanu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. loolu lépp da nga koy dajale boole ko ci àndaar yi yeewu bi ko yee ko suñ borom yee. te ulamaaw yi dañoo wax ne tajdiid lu muy tekki mooy aji beesal ji day fexe ba diggante topp ak bidaa mu folli bidaa sànni fële ne lii moo di topp. Cheikh Ahmadou Bamba bañ ko laajee ne ko ki bëgg a jëriñu nu muy def lu mu tontu daf ne ittabi wala tabtadi ittabi wala tartafi tawarra wala tabtasi. Cheikh Ahmadou Bamba daf ne toppal mais bul inventé sippeekul mais bul yëkkatikul sàmmul waaye bul yaatul bul def loo fekk ñu tollal ko nañ ko tollal nga tas ko ba mu yaatu ngir dox ceeg sa bànneex wala